asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen nuyu baax seen Furqan info mardi 27 janvier ak 2026 17h jot na ci waxtu ba tegal 50 juróom ñeent ci ay simili ñu dikk ak yéen ci tënkum xibaaru bitim réew yi. bu ñu sukkandikoo ci force bu Amérique bi nee dal dañoo décidé jël ay dogal retiré wu foofee ca réewum Suria loolu daal la force américain bi xamle ci waxtu bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci xibaaru bitim réew yi sukkandikoo ci Al Jazeera spectacle yi fësal rek ne force occupation bi daal ñu ngi daal di songu ab dëkk bu tudd Kafr Aqab fële ca càmmoñu ville bu Jérusalem ni ki talaata yi tey jii ci la loolu xew waaye daal day mel ni gouvernance bu Jérusalem dafa indi ab déclaration ne force occupation bi daal dañoo xalaat rek nombre bu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñooy commerçant yi nekk ci local ba ñu dindi leen foofee ca mbedd aéroport ba évacuer leen lañ koy defee rek mooy jéem a màbbal barab yi ñu nekkoon. ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi dañuy dem fële ca Soudan ñi nga xam ne ñoo yor lu jëm ci wàllu immigration bi international mbootaay googu daal te boote ci Nations Unies ñu ngi fësal rek ne lu toll ci 3 millions yi doomu aadama yu dëkk ci Soudan delluwaat nañ seeni kër ginnaaw bi nga xam ne guerre bi jàppoon na leen ba ñu génn seen kër ci lu mënta ñàkk tey jii nag wax nañ ne delluwaat nañ seen kër mu toll ci limu 3 millions. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ki yor porte-parole mission balance di tudd Caroline Leavitt di xam rek ne na delloo gi ñu delloo si corps bi mujj ci otage yi nga xam ne jàpp nañ leen te ñu dëkk Israël te ñu mujj ko gis fële ci bande de Gaza nee na loolu réalisation bu am solo boo xam ne nii ñeel na kii di Donald Trump waaye rek bokk na ci lam wax ci biir conférence de presse bi nga xam ne doon nañ ko amal ci mission balance ni ki altine démb ji nee na lu toll ci 2 fukki état daal ñu ngi rejoindre li nga xam ne mooy majlisu salaam congé bi nga xam ne mooy dox jàmm ñeel bande de Gaza waaye tamit ngir rek dundalaat bande de Gaza ba mu mel ni na meloon ca ay infrastructures yu am solo. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera benn canal bu tudd canal du Israël moom daal moo fësaloon ne dafa fësaloon daal ne am na waxambaane bu jigéen doomu Palestine wala bokk waaw waxambaane bu jigéen doomu Israël la fësal na daa faatu waaye daal mujj gi ndaw soosu moo mujj génnal boppam ne ana lastu mayyitatan man de faatu ma maa ngi nii waaye rek di leeral fen woo nga xam ne nii canal dus bu Israël fen nañ ko moom mu ngi koy fësal bu baax a baax moom ndaw soosu ci kanamu vidéo yi buñ sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey ci xibaaru bitim réew yi ki yor kàddu ñii di waa Hamas di xam rek ne Hamas daal jël nañu engagement pratiquer li nga xam ne mooy accord yi jëmoon ci cessez-le-feu bi kon nag seen jaan wàcc na nee na li nga xam ne rek mooy war na ci ñëpp ñu daal di teg pression bi métti ñii di force occupation bi ngir ñu arrêté seen jëf ju bon ji te mooy rek ay violence yoo xam ne ni foog natu weesu na ko cik soxor kon bu ñu sukkandikoo rek ci ñii di waa Hamas waaye sukkandiku ci seen porte-parole bi. gannaaw Trump di xam ne rek ne daal am nañ ay pilote yoo xam ne nii pour guerre la yu am solo ñu ngi dëgmal nag fële ci Moyen-Orient ba li ñuy ñaan rek mooy daal bu ñu dara dal maanaam daal bu ñu dara obligé ba tax ñuy utiliser loolee nga xam ne mooy jumtukaayu guerre yooyu ci ay bato yu am solo ndax dañoo am force ba foog nattu weesu na ko daal la xam ne daal. bu ñu dara échappé ba tax ñuy utiliser wu loolu kon daal na jàmm rek di wëy ba buñ jëfandikoo yooyu jumtukaay guerre. ba tey ci xibaaru bitim réew tey dañuy sukkandikoo ci sport bi rek ñii di waa CAF nag dañoo convoqué benn réunion boo xam ne en ligne lay doon avec bépp personne boo xam ne nii mbir mi doxoon diggante Sénégal jàpp Maroc ci final boobu concerné rek woo nañ la ci kii boobu convocation boobu. muy loo xam ne tamit des na ci càmbar ay mbir yu wuute diggante Papa Thiaw ak kiitale woon wala bokk woo gi mu woon sóori pour ñu génn ci stade bi bokk na ci li ñuy waxtaanee waaye tamit Mendy ak Sarbeta boobu ak ñi nga xam ne ñooy ñi dégagé bal yi doon jàppanteeg lenn ci joueurs yi wala boog jàpp ñaari góol yi daal
bokk na ci li ñuy càmbar, waaye tamit ak lenn ci équipe technique bi ak administration bi lu ci nekk rek des na ci wut ay càmbar. dañuy dem fële ci réewum Nigeria nag lu toll ci fukki officier militaire ak juróom-benn la ñu war a àtte li ñu leen di tuumaal nag mooy dañ doon am ay tentative coup d'état. force bu Nigeria bi daal ci ab déclaration boo xam ne def na ko ni kii démb ci altine ji ne war nañu àtte door ci fukki daabit ak juróom-benn mooy officier militaire. bokk na ci ki nga xam ne ni mooy brigade Moussa Aboubacar Sadiq dañ koy tuumaal ci tentative coup d'état. ab déclaration la boo xam ne daal mu ngi fësal rek ne enquêtes yi ñu ngi koy mëne muy loo xam ne daal sukkandikoo nañ ko ci ñii di waa Nigeria. ba tey ci xibaaru bitim réew yi Donald Trump dee daal ay mbir yu am solo mu ngi ñëw des na ko séentu ci diggante Ukraine jàpp Russia ay mbir yu am solo rek la wax bu ñu sukkandikoo ci télévision Al Arabi ndax day jubale ñaari diggante yu am day dox tànk jàmm. waaye daal ay mbir yu am solo rek dina xew diggante Ukraine ak Russia bu ñu sukkandikoo ci kii di kaddu yi Donald Trump. ba tey rek ci xibaar yi sukkandikoo ci Al Jazeera Sport bi Al Jazeera Sport rek li mu xam ne rek mooy juróom-ñaari personne wala juróom-ñaari nit yoo xam ne dañ leen supporter benn club fële ci Yunaan yi muy club football ñoom daal ñoo faatu am ci ñetti blessés lu waral li ne mel nag mooy ab accident boo xam ne nii mu nga xew foofee ca sow Roumania ginnaaw accident biis la ak benn camion bu ñu sukkandiku daal ci information yi nga xam ne autorité locale yi xam leen nañ ko muy loo xam ne nag sukkandikoo nañ ko ci Al Jazeera Sport. mbokk yi li mooy li ñu doon tënk ci xibaar bitim réew di leen jox dig daje ci yenn waxtu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.